أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد mbokki jullit yi mbokki réew mi waaye mbokki bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay wi leen yàlla jox rawatina yéen ñi nga xam ni yéen a dëkke biir réew mi ak yéen ñi taamu seen télévision bi di GTV 112 di Guédiawaye TV ñoo ngi nuyu ñu nekk ci hôpital yi ak ñi caabi féete ginnaaw ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi jiital sunu nuyoo Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel Aïdara le général mbokk mi tey ñu dalal kilifa goo xam ni àdduna bi kenn dootu ko présenté kilifa gi moo ñëw moo toog ci jataay bi ndax ay waa këram ñoo ñëw Thierno Youssoupha Sy dëkk ca Ndar nga xam ni kenn dootu ko présenté ci àdduna kenn dootu ko présenté réew mi ak bitim réew mboolem këru diine yi am na ak ñoom jàmm mboolem këru diine yi ku ne bàyyi nga ko xel mbokk mi nitu yàlla lañu war a waxtaane tey ki jëfal yàlla bi muy lëndëm ki jëfal yàlla ci wéetaay ba yàlla faye ko tey li muy nitu alquran donnu alquran léppam di alquran waaye ba tey feeñul lépp rek buñ ko ne yow mu joxoñ sëriñam bu tedd ba ni moom rek la mbokk mi kii sagal sëriñam kii wane sëriñam tey nag ñu dalal ay taalibeem sama càmmoñ lay njëkke ki nga xamante ni bii mooy Cheikh Tidiane Sy nekk taalibeem di léppam waaye ñu bokk ba tey Cheikh Tidiane ñu am mbégte partage ak yéen plateau bi ngeen jóge ba Ndar ñëw fii waaye nag seen gaanuwaay nekk fii ci yëmbal benn barak ñoo ngi nuyu waa benn barak yëpp Cheikh Tidiane ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay. waaleykum salaam wa rahmatullah Oustaz Nabi ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di wax rek alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah sallallahu ala sayyidina muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim wa radiyallahu an shaykhina Tijani allazi bidayatuhu nihayat al-awliya niyabatan an najli yusuf al-muraqina man hammuhu nasruddin bil ilmi allah nañ ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la ziyaar yow mi nga xamante ni yow yaay diriger émission bi di la wàccee sa wàccuwaay di la ndokkeel ci weer gu tedd gi ñu nekk di weeru shahru ramadanil mubarak di ñaan yàlla nañu yàlla nangul lépp li nga xamante ne ñu ngi ko ci jëf ci wàllu yiw te musaawan baawaan bi jaahi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko waxee ñu ngi fi teew ci teewaayu taalibe ñu ngi fi teew ci teewaayu doom ñu ngi fi teew ci teewaayu soppe ngir dëgmal bisu suñu sëriñ suñu kilifa suñu sëriñu sëriñ suñu wasila Mawlana Cheikh Youssouph Sy ibnu Ousmane nga xamante ne war na am fële ca Saint-Louis insha allahu taala di le 12 ak le 13 avril ma ànd seeg sama sëriñ sama kilifa sama président daayira di Cheikh Siraji Ndiaye di ko ziyaar moom tamit di ko wàccee wàccuwaayam waaye ñu ngi fi ñëw tamit ci ndigalu suñu sëriñ suñu xalifa Thierno Cheikh Oumar Sy ibnu Thierno Youssouph Sy foofu ca Ndar daaru Josorol ñoom ñoo ñu yebal moom ak mboole mi rakkam ak mboole mi taalibe yépp ñun ñi nga xamante ne ñoo féete fii ci Dakar ñu ñëw teewal leen ci jotaay bi waaw macha allah kon nag oustaz ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci bokk ak yow jotaay bi di la ziar di ñaan yàlla rek lépp li nga xamante ne ñu ngi ko fi fas yéene addu yàlla na doon yiw te barkeel ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ma delloowaat la kaddu gi. jërëjëf Cheikh Tidiane kaddu yi am na solo mat na te matale na kon ñoo ngi jox ki nga xam ni moom lañu feggool ci sunu ndeyjoor mu Cheikh Sirajo ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay waaye am mbégte ak bànneex partagé ko plateau bi. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala talaatil aynil kamal wa mazhari lutfi wal jamal wa ala alihi wa sahbihi zawil fadli wal maal wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina wa murabbina imamina kanzil huda abil abbasi ahmad tijani niyabatan an abil zahrai murshidina wasilati wa imami dahri allahu niyabatan an najli yusufin muraqina man hammuhu nasruddin allahuma aghfir lahum warhamhum allahuma jaa fil ardi jambayhim allahuma jaddid rahmat ala adratihim alhamdulillah mbokk bi nga xamante ni yow yaay nabien
borom turu sell wu kawe gi nga xamante ni takkal nañ la garaat boo xamante ni dootul fay ba mukk ndax li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yor dootul fay ku ko bëgg a fay sax fay ndax yàlla wax na ne yuriduna li yutfiu nuurallahi bi afwahim wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kaafiruun kon ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu kilifa gi itam ma xaal yi di nuyu waa GTV yëpp ak mboolem ñi fiy liggéeyal itam ñu leen di ñaanal yàlla tawfiix taysiir ak najaax waaye duñ def lu dul nuyu suñu xalifa mi nga xamante ni ci ndigalam lañ ñëw tey muy Cheikh Omar Sy ibnu Thierno Youssouf Sy ibnu Ousmane ñu koy ñaanal tawfiix taysiir ak najaax di ko ñaanal itam Amadou Abdullahi mi nga xamante ni itam lépp li nga xamante ni muy dox ci kër ga moom moo ko yor di nuyu itam seen rakk biir Cheikh Ahmad Rida ak suñu yaay yi nga xamante ni ñoo ngi ci Saint-Louis ca kër ga ak suñu yaay yi nga xamante ni ñoo ngi fii ci Ndakaaru ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte lool teew ci kër gi ndax kërug taalibe la kër gi kërug diine la loolu lañ fi fekk kon bu ñu fi waxtaanee góor gu mel ni Mawlaaya Thierno Youssouf Sy At-Tidjânî kon loolu mbégte la dellawaat nañ fi mbir mi waree kon oustaz ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la fay nuyoo di wax ni ñoo ngi wàccee kàddu gi insha allah ba ci kanam alhamdulilahi Cheikh Sirajo kàddu yu am na solo mat na te matale na alhamdulilah ngeen teew fi ngir jëmmi kilifa gu màgg wax naa ko léegi bi may laata tàmbali nitu yàlla la boo xamante ni bii muy Thierno Youssoufa Sy nga xam ni réew mi boo tuddee turam am na ñoo xamante ni bii ñoo ngi toog bu dee jigéen ji war a taal añ taalatul ngir jëmm jooju rek ko ñor bu dee ki doon dem marché fi mu gis télé dem na toog fa bu dee ki nekkoon ca rajo ma ngay déglu rajoom ngir sang bi am na fu mu ko fekkoon démb te am na fu mu ko indi tey démb ba muy lëndam wéetal yàlla jafe lool jaamu yàlla jafe lool ci la gàddaayoon génn dëkkam bi nga xam ne mooy Fuuta bàyyi njaboot bàyyi wayjur bàyyi ñépp di dox di dem ba yàlla yóbbu ko mu yegg ba Ndar Ndar nag ku ko wax xam ni dëkku lislaam la dëkku diine la dëkku xam-xam la mu bëgg a mottali digganteem ak yàllaam mu daal di fay toog waaye nag laataa loolu balaa ñuy xuus dañuy dem seetaani résulté ñëw digtal leen li nga xam ni moo war sabab jataay bi incha allah ñu dellu si liti mbokki lislaam ndigal jib na ci guddik Seydina Muhammad ana ko waral woote ga njabootu Ahmed Néné Ba ñu jagleel ko ki nga xam ni Thierno Youssoufa Sy léppam jox na ko Cheikhu Tidiane mi nga xam ni taxal nay daara góorug yàlla la nga xam ne jëmmalaat lii di tarixa Cheikhu Tidiane fësal ko ci foofe ca Saint-Louis loole nag xalifa général ba ma ngi fay woo njabootu Cheikhu Tidiane njabootu maam Alaaji Malick di ci woo njabootu maam Borom Touba di ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo ci guddi googee ñu fas yéene ko amal foofee ca Saint-Louis ca Talib Xor loolu le 11 avril boobee nag danañ ci am xadaratul juma bu mag boo xam ni sikkar fa ci Cheikhu Tidiane buñ fa jógee nag le 12 incha allah ñu fas yéene amal lii di guddik Seydina Muhammad googee nga xam ni danañ ci waxtaane kii di Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu waxtaan ci diggante Thierno Youssoufa Sy liggéey bi nga xam ne liggéeyal na maamam ja Cheikhu Tidiane ñu fas yéene waxtaane góor gi yàlla googee taxawaayam ci lislaam buñ ci jógee nag dina ci ànd ak tàggukati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya buñ ci jógee tamit danañu amal lii di ziar boobee nag kii di xalifa général ba di Thierno Omar Sy moomee nag soññat taaliba yi ñu gën a waggaral lii di tarixa Cheikhu Tidiane loole nag képp koo xam ne rek bëgg nga seetaan boobee guddik Seydina Mohamed boo tappee ci YouTube bi GTV 72 donc am guddi googee nag le 11 lay am ak le 12 avril danañ ko amal foofee ca Saint-Louis ca Talib Xor Thierno Youssouf wasilati wa ibnu Usman bi rawdatihi nawwir darihatahu rahman mbokk yi yéena ko gisandoo noonu yaakaar naa ni sang baa ngi noonu kilifa gaa ngi noonu kenn dootu ko présenté ci réew mi moom boo ko gisee rek Cheikh Ahmed Tidiane ngay gis sa xel day dem ci Chérif Cheikh Ahmed Tidiane si na mu bindoo ak na mu meloo moom rek ngay gis
ci Thierno Youssoupha Sy waaye nag wax naa ko léegi yaakaar naa police maa fekke la bëgg te nettali la ca gën a baax mooy ka fekke kon duma guddal samay kàddu ginnaaw bi ma leen présenté nitu yàlla bu mag bu tedd boobu nga xam ne yéen koy gis ci écran bi li ma gën a neex ci moom mooy yaram ak tegginam waaye li may njëkk a laaj mooy woote bi kañ la tàmbali ak walla woote bi kañ la ko ndigal lim ci am fan la ko amee ba tax mu tàmbali woote bi ba mu yëg si fii tey macha allah Nabien am nañ mbégte ci question bi te dinañ ci sawar lool indi ci réponse insha allahu taala le jiitu ñuy ñëw ci woote bi kañ la tàmbali dellu tuuti ci juddu Thierno Youssoupha Sy nga xamante ne mu ngi gane si àdduna ci atum 1935 ci wayjur yu sell yu baax di nitu yàlla yu yàlla baaxal di Ousmane ibnu Ahmad Ousmane ibnu Ahmad boobu mooy wayjur bu góor bu Thierno Youssoupha Sy wayjuram bu jigéen mu ngi tuddoon Fatimata Bokar ñii ñoo meññ Thierno Youssouf waaw ñu wax ne rek Thierno nag dafa am benn xusuusiya bi ko yàlla defaloon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Thierno gisul wayjuram bu góor 2 mois laata muy gane si àdduna la wayjuram làqu moom Ousmane ibnu Ahmad Ousmane ibnu Ahmad ak magam boobu ñu tuddee Youssouf ibnu Ahmad ñoom ñaar ñoo àndoon dem ci guerre mondiale demoon nañ 14 18 39 45 nag moom Ousmane demul fàkk làkku na mais magam ba dem na di Youssouf Ahmad léegi nag daawoon nañ nettali bu nekkoon ci guerre yi amoon nañ benn wëllëre séeréer diggante kal rek séeréer ak xalpulaar séeréer bi da koy gis ree muuñ mu ne ko yow lan ngay ree saa yu ma gisee di muuñ mais damaa xam ne am na kuy meññ ci yow insha allah waaye doo ko gis te bu juddoo nit yàlla lay doon taalibe lay doon boroom xam-xam lay doon ñu ne kaw ñu wan tamit Thierno ci gént ne moom Ousmane dina am doomam boobu Youssouf lay tudd waaw ba yàlla ñëwee ak ndogalam lu jiitu muy dem mu ne nag insha allah xale bi bu juddoo tudde nañ ko Youssouf tur Youssouf bi ñëw na tombeek tamit magam bi nga xamante ne moom la àndaloon guerre tudd Youssouf Ahmad mu nekk nag benn xeer bu jëm ñaari picc Youssouf Ahmad ak Youssouf ibnu Ousmane ba mu juddoo nag màgg na ci kër famille bi nga xamante ne macha allah ay sàmm la ñu woon da doon sàmm moom tamit moom Thierno bis ñëw nag jur gi yéex a ñëw mu tiit balaa way juróom yi di ko pine waaw boobaa na si la daw génn dem fële ca Thiès ba mu ñëwee ba ci Thiès nag insha allah macha allahu taala nijaayam bu ñuy naan bookar kooku moo ko initié ci njàng alquran lu jiitu loolu sax ba mu jógee ca njawaara foofu la juddoo moom Thierno Youssouf njawaar mu ngi nekk ci Fuuta ci département wu Podor njawaar rewa dafa am njawaar wargo am rewa ci pulaar mooy fële nord waaw wargo nag mooy ouest bi waaw léegi nag ba mu jógee njawaar rewa dem njawaar wargo foofu nag fa la dalee baa si sëriñ bu ñu naan Thierno Samba Thielo kooku moo ko dalal baa lu jiitu muy ñëw Thiès ba mu ñëwee Thiès nag ci nijaayam fa la jàngee alquran fa la wàccee alquran fa la jàngee téere charia yi ba àgg ci xalil léegi nag foofee nag comme bépp ndaw rek mu commencé fréquenter ndaw ñi di dawal ay vélo lu ne nijaay ji ne ko kii bu fi yàggee jàng bi du continuer ci la ko nijaay ji jëlee yóbbu ko ca Fuuta ca Kaye di Mauritanie ñu naan Kaye di ca dëkk Thierno Mamadou Bokar Kan ak nitu yàlla boobu ñu naan Thierno Ahmad Neene Ba Thierno Ahmad Neene mooy sëriñam ba ko nijaay bi indee nag ca kanamu Thierno Ahmad Neene Thierno nee na ko noo tudd nijaay ji balaa muy wax ne Bokar moom mu ne Youssouf la tudd parce que nijaay bi famille yaay ji ñoo ko naan Bokar moom nag mu profité ne Youssouf parce que déggoon na ba muy nekk xale waxoon nañ ko histoire bi Thierno nee na ko kon nag nee leen ko Youssouf tuddee leen ko Youssouf fa la nekk mottali jàngam xalil la yemoon ba muy jóge Thiès ba mu ñëwee dañ ko delluwaat ba Risaala digg xalil ñëwaat ba Risaala ñu delluwaat ko à zéro Risaala téere bu ñu naan Risaala Samruddaani téere sariya la téere xam-xam la waaw boo génnee muqaddimati Izziya téere boobu nga ci teg soo ko dem ci ay xalil ay ibnu Ashir ak yeneen léegi nag ba mu jógee xalil ba mu jógee Thiès mu ngi yemoon ci téere bu ñu naan xalil mu ñëw Kahaydi ñu indiwaat ko ci Risaala mu continuer nag jàngam di continuer jàngam foofu nag dañoo amoon benn aada mooy sëriñam boobu di Thierno Ahmadou Abdoulahi Ba ñu gën ko xamee ci Thierno Ahmad Neene Ba kooku am na sëriñam boobu mu ngi ci Kaxayti mooy nit yàlla bu baax boobu góor yàlla boobu ñu tuddee Thierno Mouhamadou Bokar Kan tafsir alquran bu jotoon Thierno Ahmad Neene dajale taalibe yépp ñu dem kër Thierno Mamadou Bokar fa leen doon defee tafsir waaye Thierno Youssouf mii moo ko dindi mu ne ko sëriñ bi
tafsir jot na sëriñ bi ne dajal leen bagage yi ñu dem mu ne ko fu ñu jëm mu ne sama kër sëriñ fa la ñuy tafsiré ñu ne ko sa sëriñ yow la jàngal moom jàngaluñu kon kay tafsir bi ñun yaay suñu sëriñ yaay ñuy defal tafsir xam nga taalibe nu mel ak sëriñam Ceerno Ahmad neen tamit gëmul ku dul Ceerno Mamadou Bokar mu ne loolu moom balaa ma si jublu foog ma dem wax ko sëriñ bi moom mu demee ci sëriñam Ceerno Mamadou Bokar te moom mu wax ko histoire bi Ceerno Mamadou Bokar ne ko am nga taalibe nag yaa ngi door a am taalibe am na sax ñuy wax ne ci la ko Ceerno Mamadou Bokar tuddee ko Yuusufu Nabahaani Allahu akbar turam boobu ñu koy woowee Yuusufu Nabahaani Ceerno Mamadou Bokar moo ko tuddee léegi nag ci la Ceerno Ahmad ne amee ndigal commencé tafsir ci daaram ca Kaxayti te loolu ci ndimbalu ak tawfiq Ceerno Yuusuf la amee pour wane ne dëgg bu mu dëggu digganteem ak sëriñam waaye tamit gëm bi mu gëmoon sëriñam di Ceerno Ahmad Néné Ba fa la ñu wax ne Ceerno ci la commencé tafsir këram wuutu na Ceerno tamit ci daara ji 7 ans jàngale na fa juróom-ñaari at balaa ko Ceerno di ko yeewi ba ko Ceerno yeewee nag mu war a ñibbisi demul Njawaara delluwul Fuuta waaye Cees la dem direct Cees la delluwaat Cees ca kër nijaayam jóge Cees demaat Tiwaawoon foofu nag am na benn nijaayam bu ko ne am ma boole ak benn nit yàlla mu jàngal la xam-xamu lasaraari parce que taalibe da koy utaale mu ne moom loolu yittelu ko waaye nijaay bi ne ko loolu foog nga am ko parce que taalibe tamit foog nga bëri ay rukk waaw macha allah fa la jàngee lasaraari nee nañ sax foofu noonu muqaddam boobu nekkoon Tiwaawoon moom Ceerno moo doon nekk intermédiaire diggante sëriñ bi nijaayam boobu ak Ceerno Mouhamadou Mansour Sy Balqaw muy way juru xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour yal na yàlla guddal fanam waaye nag ba muy quitté Fuuta Ceerno waxoon na ko sa cër mooy jàngale waaye moom nag ci xel mi leneen moo ci nekk muy commerce ci la ñëw fii Dakar ba mu paree Tiwaawoon ak Thiès la mu fay jàng mu ñëw Dakar parce que projet mooy def commerce ubbi boutique ba mu ubbee boutique nag sëriñ bi nee na def na ci produit yi bu ne waaye gisul ku nekk na ñaata parce que cëram du loolu mu bàyyi commerce bi dem jàng métier dem na def tailleur nee na nekk na ci ba ay tànkam neewi amul benn commande patron mi ko doon jàngal yàlla mayoon na ko basira day gis ne kii nii taalibe la kii sëriñ la day jàngale kooku ne ko métier bi gisuma si nga dem ci de te yor naa fi ay doom bëgg naa nga jàngal leen moom Ceerno mu ne patron bi man jànguma bay jàngale mu ne ko xam naa li ma la wax yow da ngay jàngale kooku jox ko ay doomam mu jàngal leen Laxdari boobu fekk jàng na ba noppi ñëw laqatoo mbooleem fannu xam-xam yépp mu ngi ci moom peeg na ko wallaahi peeg na ko ba pare ne day jàngi métier foofee nag mu xam ne mbir mi la ko sëriñam waxoon yàgg-yàgg day ñëw mu commencé jàngal doomu patron mi kooku boole ko ak juróom-ñaari taalibi foofu nag la dajee ak Ceerno Seydou Nourou Tall fii ci Dakar xam nga taalibi bu nekk bu njëkkoon Ceerno Seydou moo nekkoon njaatige taalibi yépp fa lañ doon dem di ko ziyaara Ceerno ne ko sa cër mooy jàngale te sa mbir yi mu ngi ci Ndar dellul Ndar Ceerno Seydou Nourou Tall moo ko ne say mbir mi ngi Ndar dellul Ndar allahu akbar ci la xamee ne nag la ko sëriñ ba waxoon day am rek ci la moom daal kon ci biir yi su ma la déggee daw na ba sonn jàng na ba peeg xeeti xam-xam yëpp wallaahi ba pare làq ko daw jàngale bi ni day def commerce bi échec mu ni day def téer bi échec kon daal yàlla daal mooy préparé nitam ci ni mu ko bëggee daal su ma bu dee dégg naa la mu ngoog macha allah nag si la dégloon ndigalu Ceerno Seydou ne ko demal Ndar foofu la sa mbir nekk ba mu ñëwee Ndar mu wàcc dëkk bu ñu naan daaru tey fa la nekk Daaru Salaam mu nekkoon daaru Joosurool lañ ko doon wax mu am juróom-ñaari taalibi yi mu àndaloon Ceerno fële ca Kaxayti di Ceerno Ahmad Néné ba mu déggee Ceerno Yuusuf samp na daara kooku tamit kontaan ci parce que ndigalam la woon mu yebal ko fukk ak juróomi taalibe ci saase est-ce que ñu nekk foofu nag dëkk moo ngi indi woon juróom-ñaar mu dolli ko 15 su ma juumul mu nekk 22 di Habib Allahu akbar mu nekk 22 juróom-ñaar boo ci tegee fukk ak juróom da lay jox ñaar fukk ak ñaar da lay jox tur yenti bu ñu naan Habib boobu boo ko xisaabee soppe moo lay jox 22 waaw te 22 11 la 11 bu ñu kii la waaw bu ñu additionné la huwa la ak huwa comme Ceerno la sëriñ bi yow la léegi nag daaru foofu am ndox mu jóge daaru dem Balakos foofu nag suñu waajur ñun fa la gisante ak sëriñam ba ñoom ñaar sa ñoo fi kittandoo Dakar ñu demandoo Ceerno Moussa nag moo doon nekk ci liggéeyu kër ga di bàyyi fële Balakos di ñëw daaru di ko sëkk yaa ngi dégg léegi nag ba ñu àggee Balakos fa la nag daara ji commencé yaatu
pour ñëwaat nag ci laajte bi nga baal ma muy gàmmu gi amoon na fa benn dëkkandoom benn sëriñu xaadir bu mag bu ko doon invité ci gàmmoom moom sëriñu xaadir bi jàpp ma tur bi mais kooku da doon invité Cerno ci gàmmoom macha allah bu jour gàmmu jotoon nag moom daraan ngeen baal ma damay dem gàmmu ji sama kër sëriñ delluwaat Fuuta taalibe yi gis loolu ne kon nag sëriñ bi dañ ko defal gàmmu comme ça mu mun a toog bu ñu defee gàmmu gi day tombé guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 12 Rabiul Awwal mu ne nag mun nañ topp fukki fanu burdu yëpp waaye nag bisu gàmmu nag damay dem sama kër sëriñ yéen nag bu ngeen gàmmu seen sëriñ ngeen xool beneen bis loolu nag moo war a histoire gàmmu gi ñii nee nañ 72 comme ni ko sëriñ bi waxee sànq am na sax année yu ko jiitu waaye pour wane ne amul date fixe bu ñu déparé parce que da doon bàyyi jour bi di dem fële ca kër sëriñam waaye 1972 daal si lañ commencé waat gàmmu gi fekk dañuy bàyyi ba mu ñibbisi ñu jàpp date defal gàmmu gi kon nag année de référence bi 1972 boobu daal moo ci gën a wér boobu ba tey nag macha allah ñu ngi koy taxawu macha allah loolu lañ ci bëggoon indi pour répondre ci sa question bu baax a baax macha allahu yaakaar naa yow mi toogoon ci sa télé bëgg a xam nitu yàlla bii di Thierno Youssoupha Sy yaakaar naa ni bi nga dégloo Cheikh Tidiane am na loo dégg te dégg goo dara de ndax tàmbalee guñu yow mi ko doon laaj ca ay at ak ay weer tey jii nga koy xam waaye ndax boo ko xamee tey jii ngay am loo xam ci moom sax ndax sang bi ëpp naa ku ñu xam ndax yàlla mi ko sàkk rek ko xam waaye nga am loo xamee ci moom ba bisam bii muy woote bu la jaralul woon dem bis ngi te tey ngay waaj ngir jóg dem yow mi nga xam ni yaa ngi ci te xamoo luy valeuru bis bi nga gën koo jàpp waaye yow mi nga xam ni saa yu ñu wootee nga dem nga gën a xam li waral woote bi ndax nag neex na ngay dem ci mbir xam la ko sabab ak fan la déparé ak fan la jóge mbokk mi tey nga gis ginaar foog ni ginaar gi tey lañ ko togg tey la ñor tey lañ ko yàq déedéet dàq nañ ginaar gi ca àll ba ay at ak ay weeri weer ba tey muy doog a ñëw ñu koy doog a jëriñoo mbokk mi ku bëgg yàlla da ngay wéetal yàlla ku bëgg yàlla da ngay def ay santaaneem ku bëgg yàlla da ngay moytu ay tereem waaye ku bëgg yàlla da ngay dëddu àdduna Cerno ni ngeen ma ko waxee ku ragaloon yàlla ku dëddu woon àdduna la waaye digganteem ak kilifa diine yi balaa ñuy ñëw ci gàmmu gi digganteem ak ëttu këru diine yi lan la woon ci rajo alhamdulilah rabbil alamin di kontaan ci Mawlaay Cheikh Tidiane man sama sëriñ la ndeysaan sunu sëriñ la daal li tax mooy sama sëriñ daf ko doon wax sëriñam la Mawlaay Cheikh Moussa mi nga xamante ni moo di wéy juram di rakku ci Thierno Youssoupha Sy kooku da ko doon wax sama sëriñ la li tax mooy sëriñam la ko tuddee moom moo jaay njureel ak rakkam ak léppam jox ko jëndee ko taalibe ci Thierno Youssoupha dina ñëw nekk ci ginnaaw dina ñëw léegi loolu di nga ma ci leer dina ñëw léegi insha allah loolu la ko jëndee pour won ne Thierno Youssoupha daf ko jaroon Thierno Youssoupha boo ko xamul boo ko déggee sax première xayba bi ngay gis ci moom boo ko njëkk a gis da ngay am loo yëg ñun am nañ chance même bu dee ñaar ba ñetti yoon ñu nuyonteeg moom bu fekk ñu ca gox ba waaw mu nekkoon nit koo xamante ne Thierno Youssoupha boroom xam-xam la bu kawe waaye bu xorom Thierno Youssoupha benn baat ñett bu ngeen waxee da ngay ree waaye boo toogee da nga ciy jàng kooku moo nekkoon Thierno parce que li tax may wax néew na may Mawlaaya Cheikh Moussa di ma jàngal benn téere te yëngalul bopp ne ndeysaan Thierno Youssoupha lii ak lii la ko doon wax lii ak nii ba pare changé waat voix bi toppandoo ñooñu ni ñu koy jàngalee tooñee loolu moom Mawlaaya Thierno Moussa moom ma ko doon wax Thierno Youssoupha nag buñ ko bëggee waxtaanee Cheikh dañuy tënku rek ci li nga xamante ni Mawlaaya Cheikh Moussa def na ko ci xasida donc def ko ci diggante ak Mawlaaya Thierno Youssoupha bi muy tàgg ni taalibe war a mel li taalibe war a am ku nekk fi nga war a mën a jaar mooy wax ni yow mbokk bi na nga melul ci diine waaye na nga soxla yi nga xamante ne mooy xam-xam na nga jaayante pour boobu ngay am kawe ci ñu tënk ko rek mi limee ba lim dafa ne man mii Mawlaaya Cheikh Moussa لكن لي شمس فضل عابد ورئ إن زرته زرت شيخا عالما أملا كن صاحي ممتثلا بالدين مفتغلا بالعلم مبتغيا جاهد تجد عملا
Cerno Yuusuf Mawlaaya nee na waxtar axaa nabahin tuhza makaarimaw wasluk ala nahji zittuqa warum masala Cerno Yuusuf waqsud ma'athirahum wansud maarihim waghdud ala ghayrihim طرفا تكن بلا Cerno وكل من رسول الله مقصدهم مهما يفارق فيما بينهم سبلا ويا Cerno لكن شمس فضل عابد وريم إن زرته زرت شيخا عالما عملا قد نال فتحا أميما صافيا غزرا من أحمد نجل عبد الله شمر عدلا درصاه نحو الأولى لا خزدرا عجبا قلبا عطوفا رحيما خاشعا وجلا سمي أخا ثقة نحو الهدى قبلا حزت المفاخر نحو القرم كن وسلا ما شاء الله kon Masha Allah. nabi dina doon doy rek ci ñaari béyti yii ñu waxtaane ci Cerno Yuusuf Mawlaaya Cheikh Moussa dafa ne lii Shamsu Fadlin am naa jant ngëneel jant ngëneel gi mooy kan waxul turam ba léegi mu ne aabidin jaamu yàlla la woon waaye ku weggu la woon kookee nag in surtahu boo ko ziyaaree te xam nga ni ziyaar la ñu woote gàmmu gi bu amee ba pare dañ ci toftal ziyaar Cerno Yuusuf ziyaar Cerno Yuusuf. mooy dimanche bi mu ne in surtahu zurta cheikhan aliman amala bëri na ko xam te jëfewul Mawlaaya Cheikh Yuusuf dafa xam ba pare jëfe ba pare weggu mu ne in zurta cheikhan aliman amala pour ma wa pour ñu tënk tey Cerno Yuusuf moo nekkoon kan nañ ne muraadullaahi la Allahu akbar. Mawlaaya Cerno Yuusuf dañ ne muraadullaahi la nammeefu yàlla la yàlla moo namoon Cerno Yuusuf ndeysaan coobare yàlla. coobare yàlla la ma jox la ci firnde 1935 la judd kañ la génne àddina 2006 boo ko calculé lu mu lay jox 71 ans alif laam miim alif 1 laam 30 miim 40 daf lay jox 71 Allahu akbar. 71 boobu bi gars yi sonnee ba sonn dañ ne allahu alam bi muraadi yàlla moo xam li mu ci nam kon nag yàllaa xam li mu nam ci Mawlaaya Cerno Yuusuf est-ce que jantu gëneel la Cerno Yuusuf waaye aliman amala da ko jëfee gis na yi muy wax nii ci diggante mag Mawlaaya Cerno Ahmad nee na ndax Mawlaaya Cheikh Moussa mu ngi koy wax léegi ci xasida bi mooy wax ni xad naa la fatahan amiman saafiyan xasira min ahmadi najli abdillahi sammir adala ndeysaan. moom ibnu Ousmane damay wax nag ñaari ibnu Ousmane ñoo am ci àddina bi muy neex ba léegi te ñaar ñëpp sii lañ sant ah ibnu Ousmane yi siiw yëpp waaw. ñaar lañ te ñaar yëpp sii lañ sant kon ñeneen ñu siiwee ci ñoon ngeen bokk. waaw Malik ibnu Ousmane mooy Seydil Haaji Malik alayhi ridal Malik Yusuf ibnu Ousmane mooy Cerno Yusuf si kee toog Ndar kee toog Tiwaawan waaw. kee toog Ndar kee ñoom ñëpp nag ñu départ yi biir Fuuta waaw. ñoom ñëpp ñu départ yi biir Fuuta kon ñaari Ousmane ibnu Ousmane yooyu ñoom ñaar ñëpp si lañ sant waaye kee taal jëmale tey Ndakaaru leeral ko Cerno Yusuf taal jëmale kaw delloowaat Fuuta ca Mauritanie waaye delloowaat Guinée Bissau Guinée Bissau li fa Cerno taal tey kenn xamul lu mu doon dugal Guinée Bissau nga laaj Cerno Sadio Mbaalo ñépp xam nañ ko waaye taalibe Cerno Yusuf la Cerno Yusuf nag dafa di nit ku bëgg gëmoon sëriñam ku gëm jëlee naa ci làmmiñu xalifa bi Cheikh Omar Sy ñu ñaan yàlla dëgëral ko amiin amiin yàlla dëgëral taxawaayam ci jëlee naa ci làmmiñam waaye ci waasita Cerno Seydou Nourou këram boo fa demee kër Cerno Yusuf par balaa ñëw sori di nga fa fekk Ahmad al Mahi mu nekkoon xalifaam mu nekkoon taawam yàlla na ko yàlla yërëm kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee di nga fa fekk Ahmad Abdullahi di nga fa fekk Cheikh Omar mooy xalifaam ba tey di nga fa fekk Saïdu Nuuru di nga fa fekk Seydil Haaji Malik di nga fa fekk Cerno Muntaqa Seexu Zawaaya Mujtaba tur yi Alxasan tur yu sell yi ngay fekk biir kër Cerno Yusuf Allahu akbar. pour wax la ni nit la koo xamante ne ku yaatul woon na nee nañ bés toog na
moom ak sëriñam sëriñ bi toog ak sëriñam moom Thierno Youssouf toog na ak sëriñam sëriñ bi toog ak sëriñam waaw benn kàddu waroon jóg waaw muy sëriñ bi sëriñ bi yëkkati benn kàddu mooy xool Thierno Youssouf rek Thierno ngi sëgg wala mu koy xool rek Thierno ngi xool sëriñam mooy Thierno Ahmad Néné Bah Kay Haydi Thierno Ahmad Néné Bah Kay Haydi kooku ki ko jox ijaaza mooy tudd Thierno Mouhamad Zeydine Ba mooy dëkk ci Xayra Laaw kooku muqaddam Seydil Haaji Malick la waaye Thierno Ahmad Néné li koy Thierno Youssouf di xool yëpp Thierno bi nga xamante ne mooy sëriñu Thierno Ahmad Néné jékki-jékki siggi ne Thierno Youssouf mbataa jeewataakam ndax doo ma xool ma waay Thierno Youssouf xam lu ko tontu du ma la gis sama sëriñ bi rek laa gis du ma la gis su ma la xoolee itam du ma la gis sama sëriñ bi rek laa gis lépp ci bëgg sëriñam léppam ci bëgg sëriñam ak delloog sëriñam li mu am Thierno jox nañ ko Thierno jot na saa ijaaza wax nañ jot na ijaaza sëñ Mansour borom daara ji waaye tiito borom daara ijaazal na ko ki ko indi ki indi woon ijaaza muy dund ba tey waaye Thierno tiitaroowul loolu lu tax sànq ma ne la ñaari Ousmane yi jële nañ ci wér ci alaaji Abdul Aziz Dabakh da doon ñëw foofu di ko ziar lu bari moom Thierno Youssouf alaaji Abdou daf ko bëggoon alaaji Abdou daf ko danga may fàttalil ñaar ci sama wéyjur mooy sama wéyjur ibnu Ousmane la Malik ibnu Ousmane la yow nga tudd Youssouf ibnu Ousmane waaye ba ci melo gi ndeysaan Allahu akbar ba ci melokaan bi nga xamante ne moom ngay dégager yow Thierno Youssouf loolu daf may fàttali man sama wéyjur man alaaji Abdou Thierno Youssouf relation boobu ak Tiwaawoon dafa rëy am na itam ay mbir yi nga xamante ne joxoon nañ ko yu ci mel ni ay asraar ak yu mel noonu yoo xamante ne dafa jógee ci muqaddam Serigne Babacar Sy mais loolee yëpp bëggam gi mu bëgg sëriñam ak màgg gi mu màggal sëriñam daf ko teg loolu uute ak li ko sëriñ jox Allahu akbar moom daal Thierno sëriñam rek lay topp Ahmad Néné rek Allahu akbar Thierno Ahmad Néné rek li mu ko jox moom la jël li mu ko bàyyiloo moom la bàyyi ni da ngay doyloo si sëriñ waaye nag mbir yooyu ba tey mooy ci loxo kilifa gi day jóge woon ci sëñ Babacar jaar ci muqaddam boobu ba ñëw ci moom donte utiliser wu ko waaye xalifa gi mooy moom Cheikh Omar Sy mi toog tey moo ngi mbir yooyu yëpp toog Cheikh Omar Sy mi toog tey lan la ci Thierno doom la Thierno Youssouf doomu Thierno Youssouf la moom mooy ñaareelu xalifa waaw xalifam bi génn àddina lu yàggul Cheikh Mahi mooy ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko yàlla defal ko tawfeex ci foofu defal ko taysiir ci foofu amiin yaa rabbal aalamiin waaw yàlla defal ñu itam wuutu ko ci njaboot gi zaahir ak baatin moom ak képp koo xamante ni da nga génn àdduna rek fekk na la fa ak ñu ko fa fekk ñu ngi may tàggee sànq rek di ma ko envoyé message sama benn xarit bu ñuy wax Xadijatu ndeysaan ñu ngi ma koy tàggee ni ma dafa génn àdduna moom tamit nekkoon sama jigéen nekkoon sama lépp ndeysaan maa ngi ñaan yàlla na yàlla yërëm ko yàlla na ko barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla na ko yàlla biñ ma koy wax dafa maa fekk ci émission bi ñu envoyé ma ko message waaye su ma jógee fii dinaa fa dem bu incha allah kon léegi ñuy wax relation bi nga xamante ne ñoo ngi ci bi mu am biir Tiwaawan loolu dafa rëy Cheikh Tidiane wax na sànq li ko indi Tiwaawan waaye relation bi nga xamante ne am na ko itam ci famille Abbas Sall pour wax la Thierno Youssouf universaire la relation bi mu am ci kër Abbas Sall ñëpp xam nañ ko ba ci jumaa ji tey waa kër ñu Abbas Sall ñoo ko poussé pour mu jiite ko waaye Thierno dafa bañ est-ce que ñu dem boole ko Alaaji Seydou Nour Tall Thierno bañ pour mu jiite jumaa ji waaw lépp pour làqu rek nëbbu rek. jàkk jaa ngi Ndar. moom jumaa Abbas. waaw mais pour mu jiite fa dañ mujj delluwaat ba Thierno Ahmad Néné. Thierno Ahmad Néné joxaat ko ndigal Thierno doog a jëfe loolu. waaw mais léegi Thierno moom naka lay gisee 8-8 yu rafet yi. gratte-ciel yu rafet yi. kër yu rafet yi. yére yu rafet yi lépp mu bàyyi ko ni moom boroomam rek ak sëriñam rek ba jiite sax da koy daw waaye nag xam naa ne nag ñàkkul ni baat bii la bàyyi xel yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim loolu lu wér la yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim laay dëgg la
bés la goo xamante ni ku nekk dina la wol sa njiit laay dëgg la te njiit nag pour nga mën a njiit da ngay gestu gis ki ngay jiite Ceerno Yuusuf dañ rëpp ci ginnaaw Ceerno Ahmad nee Allahu akbar mu mat ko lépp doy ko sëkk lépp mu mat ko lépp waaye ñu dem itam tey relation ak Ceerno Muntaxa Taal Ceerno Muntaxa Taal tey lu bëri amul lu ñu koy wax lu da ñëw na ba diisoog Ceerno Yuusuf Ceerno Muntaxa amul lu muy yëkkati ci diine wala ci leneen te diisoowul ci ak Ceerno Yuusuf loolu amul Allahu akbar te ñoom ñaar gis nga rabante wuñ ay mois la kii ci 2006 bi kii ci 2007 Allahu akbar ah ñetti weer c'est parce que Thierno mu ngi làkk octobre 2006 Thierno Mountaga le 12 janvier 2007 te pour wax la ni cofeelam gi mu am ci sëriñam Cheikh Tidiane Sang ba ma koy wax moom Thierno bi sëriñam làkkoo Thierno Ahmad Néné moom Thierno dafa ñaanaatul yàlla yàgg ci kaw suuf Allahu akbar ñaanaatul yàlla yàgg ci kaw suuf te am na ay kii xam naa Cheikh Tidiane dina ci dikk léegi insha allah am na ci yeneen ishaara yi nga xamante ni moom joxe na ko gis na loolu ne mu am ci kër Cheikh Umarul Fuuti tey am ko ci kër sëñ Abbas Sall am ko ci Tiwaawoon daf ko liggéey alaaji Mansour sëñ Mansour borom daara ji amul lu mu doon def lu dul dafa ñëw ba ci diisoo ci ak Thierno Mountaga Tall Thierno Mountaga jël loolu diisoo ci ak Thierno Youssouf ba bi alaaji Mansour di dem Makka ne day ziyaar ji yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ñëw wax ko sëñ kii ci 2007 ñëw wax ko Thierno Mountaga ñu ngi ko waxee Thierno mu ne ko dama bëgg nga garantil ma yow Thierno Mountaga sama demu ñëw ak sama demu dem ak ñëw Thierno Mountaga tontu ko ni garantil naa la nga dem yow borom sëñ Mansour borom daara ji laay wax borom prise waaw borom prise moo ne na ko Thierno Mountaga garantil demam ak ñëw Serigne Mansour moom borom daara ji Thierno Mountaga Tall Allahu akbar Thierno garantil ko demam ak ñëw Thierno dee ko ne ko li ma jaaxal est-ce que di nga ma ci fekk pour wax la il faut nga xam góor yàlla yooyu ba pare nga mën a xam Thierno Youssouf mooy kan ci ñoom mooy kan dëgg la bi mu demee ba wax nañ ni ca maqaama Ibrahim fa lañ ko tàggee ni moom sëñ Mansour Thierno Mountaga Tall gaañu na Allahu génn àddina ci la saddee woyam boobu naa andahu xalqan andahu xulqa Thierno Mountaga wa afaaluhu kal qalbi qad waafaqa tibqa Thierno Mountaga xafiidu amirul muminina fa Mountaga wasimatuhu husnan wa manzarahu arqa sëñ Mansour ne sulalatu baytin lil wilayati anaqat dirayatuha wa babuha la yura غلقا يكون على أمر الإله وسائيا لنفي العباد يكره الشر والفرق Thierno Mountaga mooy ملاذ اليتامى والأرامل جملة يسوي صفوف المسلمين فما أبقى ويختل مرموقا أرهقت قد تشاقطت أمام صروف الدهر ينفي لها قلقا ألا فاسألوا سكان برنو وحولها فلولاه ما نالوا سلاما ولا يبقى kay masha Allah kooku moo nekkoon Thierno Mountaga Tall Alaaji Mansour ne dama xamul sax fan laay tàmbale fi pour ma tagg Thierno Mountaga a am dahu xalqan a am dahu xolqan ndax damay tagg ci melo geeg jëmm ji ndax damay àbbu jikko ji ma tagg ko lay dëgg la ndax kooku moo nekkoon malaazul yataama muy wéeruwaayu alyatiimi Thierno Mountaga buntu këram du tëju waaye Thierno Youssouf ca Ndar buntu këram du tëju heure boo demee buntu baa ngi tijjeeku Thierno Mountaga tey sax defaraan nañ mais Thierno Youssouf boo fa demee ni buntu ubbeekoon la ubbeekoo pour wax la ni Thierno Youssouf moo nekkoon waa ji nga xamante ne jaxasoo woon na ak ñoom ñu xam ko ñun ñu réere ko Allahu akbar ñooñu xam Thierno Youssouf ba jeexal ko ñun ñii ñu réere ko moo tax imam Thierno Youssouf daal mënuñu ko tënk ci benn émission wala ci ñaari émission xaju ci waaye dinañ ci wax mbokk yi comme li nga wax sànq nañ fexe wuy si woote bi woote bi yàgg na tey woote bi taxaw na Ahmad 53 ans ci ren
bu fekkee dañu jël ci 72 jëm tey 53 ans ci ren. waaye bu ñu jëlee itam li yeneen mag ñi nettali man jële naa ci doomam Sayid Nuur mu ne ma jële na ci nijaayam wala daal ku ko jege mu xamal ko ni kooku nee na moom lu jiitu 63 mooy nekkoon ci Thierno Youssouf di jàng waaye 63 fekk na Thierno Youssouf moom di defal boppam gaam waaye ba tey ñu jël relève bi nii. ba tey njaboot gi jël relève xalifa bi toog ci kon kii mooy ki Thierno Youssouf li nga wax mooy dafa jot ñu wuy ji ko dafa jot itam ñun ñu jàngale ko am na ñu gën a xam kan mooy Thierno Youssouf ñun sax xamuñu ko wax dëgg fa yàlla mais ñooñu bu ñu génnoon tey wax kan mooy Thierno Youssouf yaakaar naa marmi yàlla tey parce que Thierno Youssouf ak ni ngeen ko waxee université la université la kon ku ñu war a jàngale la ngir mën koo jàng ndax jàng ak jàngale du benn il faut ñu jàngale ko nit ñi mën koo jàng xam man mooy kan ndax bu ñu ko xamee rek mbir yëpp dana baax te njariñ képp la lu am toppatoo ok mooy li ma la tey bu fekkoon ni jàngale nañ ko feeñal nañ ko ñu ngi ciy ziar itam ki nga xamante ne mooy Alsan moo xamante ne moom mooy buntu bi dox tey diggante GTV ak Kër Ga Ndar ñu ngi leen ciy ziar ak taxawaay maxaalim yi nga xamante ne Alsan ñu ngi koy nuyu bu baax waaw taxawaay jox wàcc waaye moom tamit waaw ñoom it taxaw na ci taxaw bu rafet pour wax la ni Ndar kër ga jigéen ñi rek mën nañoo jàngale ndeysaan Thierno Youssouf amul doomam bu jàllut laar allahu akbar amul ku ci nekk jàngal na la wan na la fi ngay dem nga dem jàngi amul doomam bu jaarul daara ku jàngul déedéet koo ci toogal mun na la jàngal kon ni sa bàyyi moo fi raw de da nga war a jàng waaw ñu góor ñu weggu lañ waaye itam ñu dal lañ kër ga ñu weggu lañ waaye itam ñu dal lañ ndeysaan loolee lu am solo la kon Thierno Youssouf du lu ñu mën a tënk waaye ñoo ngi woo mbokk yépp insha allah ñu gën a wuy si ci woote bi jëriñ kese la bu ñu xamee ni góor gi mel tey marmiyal bee ñu ko denc ah dina weesu noonu de ndeysaan wasilati bàyyi ak Cheikh Tidiane wabnu usmanin bi rawdatihi loolu Mawlaaya Cheikh Moussa Sy At-Tidjani moo dox diggante bi def tawassul diggante mag Thierno Youssouf allahu akbar Mawlaaya Cheikh Moussa dañu ànd ci lu bari dem nañ ba togg ak koo xamante ni li mu yor Mawlaaya Sidi Ahmed Tidiane moo ko feeñu yaqazatan laa manaama jox ko bi mu toogee ak Thierno Moussa ba pare Thierno Moussa amul mu ko wax benn sëriñ laa am muy Thierno Youssouf allahu akbar dinaa jël li nga ma jox de waaye benn sëriñ laa am muy Thierno Youssouf te kooku yaqazatan la jàkkaarloog Mawlaaya Sidi Ahmed Tidiane jox ko li mu ko jox allahu akbar pour wax la ni Thierno Youssouf yàlla fay na ko loolu yàlla fay na ko te ba tey njabootam duñu xaaraani déedéet duñu xaaraani déedéet alhamdulilahi rabbil alamin kon Cheikh delluwaatal foofu nga nekkoon am na solo góor gi ne wasilati wabnu usmanin bi rawdati nawwir darihatahu rahmanu yallahu asbub muzuna khayrin wa ridwanu maswaahu Thierno fi marmiyal wa ahli alfadli yallahu ya qiblati munyati bal kaabati abadan ma li bihi badalun fil kawni yallahu habli mawaddatahu dawman tuwassiluni haqiqata zaati llahi yallahu góor gi ne Thierno ardaahu fil qabri la abghi bihi badalan ajaada ma jaada warrahmanu yardaahu dana ila rabbi ikhlaasa niyati biljiddi wazzikri wattaalimi yallahu ya rabbi ya zal juudi ya siqati wansur banihi wa man fi lhizbi yallahu agriq wasailahu ya rabbi bahri ridan kammil lahum faydaka alhattani yallahu luzna ila allahi narju min mahabbatihim fadlan wa yusran min arrahmani yallahu macha allahu mbokk yi yéen a ko déggandoo noonu xoolal abiyaat yu tedd yi ak ñaan yu am solo yi nekk ci biir mu jël ko jagleel ko umma bi ndax ñaanu nitu yàlla kenn taxul waaye umma bi moo tax
mbokk mi nit ki ñuy waxtaane tey yaakaar naa ni yow mi ko réere woon yaa ngi bëgg a gindee ko te boo ñu toppee daa gën a gindee ko Cerno Yuusufa Si nitu yàlla boobu nga xam ne nee naa la wéetal na yàlla waaye ku wane na ni tamit ku dul toppee kenn du la topp ni dand sëriñam topp ko doyloo ko ni ko yow rekk laa am soxlawuma leneen ku ne jox ko mu ni ko li nga ma jox baax na waaye nag li ma sama sëriñ jox ma doy sëkk mbokk mi gis nañ fi nit ba tàyyi sëriñam jàngal ko def li muy def ci moom mu xëy bis wan ko ginnaaw wane boppam wallaahi Cerno wanewul boppam yàlla la wane yonent bi ak sëriñam mbokk mi woote baa ngi noonu dinañ ci ñëw lu sabab woote bi ak woote bi kañ la ak fan la ak naka la ñuy demee dinañ ci ñëw waaye balaa loolu rek dama bëgg nga brefal ma ci diggante rakkam ju tedd ji nga xam ni mooy sa waajur di Cerno Moussa Si ndax moom it ku ne dégg na ko ni mu toppee woon magam def ko bàyyi def ko lépp ak li nekk ci moom lépp ci xam-xam ci martaba mu nekk ci ginnaaw magam kon wane na ni Cerno da ko wan ni toppe rekk a fi am solo ba taxit moom mu jàngee ci topp magam ba lu mu am mu doy ko ba demul fenn deful dara léppam Cerno la loo ñuy wax ci góor googu macha allah nabiye góor googu mooy Mawlana Cheikh Moussa Sy Tidiane di suñu waajur di rakk ci Cerno Yusuf di taalibeem jeex ci moom la takk nee nañ histoire Cerno Moussa tamit dafa xaw a niroog Cerno Yusuf histoire ndeysaan parce que moom it nijaayam moo ko jël indi yóbbu ko mu jàngi daara ca Cerno Hamidou Sy Ndendori wala jàng ba wan najmi mu ñëwaat ñu ne ko jàngoo dara moom tamit liggéey sëriñam kese la yittewoo woon raconté nañ ne fu mu taseeg Cerno fii ci Dakar la góor gi bàyyee ko Thiès moom it ci nijaayam fii Souleymane parce que nijaayam Cerno Mamadou Ba di rakk way juróom bu jigéen am na keneen ku di naan nijaayam Ismaïl kooku moo nekkoon Thiès indi ko woon fii Dakar mu nekkoon Dakar tamit nekk jeune di jàng ba benn bi sëriñam dóor ko mu daw mu génne rek tasante ak Cerno Yusuf xamul kuy Cerno Yusuf xamul luñ bokk ndeke seen ñaari waajur ñoo bokk ndey ak baay allahu akbar sëriñam nijaayam boobu mu ngi ko dàq ji di ko dóor moom Cerno Moussa far yàlla nag fu muy génnoon di daw Cerno Yusuf tasal Cerno Yusuf ne waaye yow bàyyil xale bii ngay dóor nga dóor ko ba mu gaañu ndeke te xamul ne kii muy dóor ni rakkam la derete yëngu foofu lañ xamante nag ndeysaan Cerno Yusuf sax dugg xaal ba naan day jëflanteeg ndeysaan deret la ci la ko jël nag yóbbu ñoom ñaar ñi nekkoon doon Ndar Cerno Moussa Cerno Yusuf moo nekkoon sëriñam fa la mantelee jàngam jàngal ko téere charia yëpp jàngal ko tamit baatin lépp ci Cerno la ko defee nee nañ sax ci histoire bu taalibe yi doon jàng moom Cerno Moussa du jàng mu ngi ci liggéeyu sëriñ bi Cerno Moussa sa waajur waaw Cerno Moussa sama waajur di dem di rooti ndaal yi wala bu fekkee am na lu ñuy sëkk ca daaru mu dem sëkk jikko moom daal daa ñëwoon takk ndiggam doon taalibe nekk Baay Faalam moom ak Cerno Boubacar Diawo Cerno Boubacar raconté na ma ne ñoom ñaar ñoo doon root ndaal ba nee na dañoo root ba seen digg bopp yi fii lu ñu doon yennoo paan yi commencé def ay leel waaw léegi nag taalibe yi di ko jëw ne ko Cerno Moussa moom du jàng te bu ñu xëy see di jàng lañ doon jàng ñoom ci sëriñ bi ñëwaat jàngal leen allahu akbar ba bis moom Cerno Moussa mu rëcc la wax ne yéen bi ngeen paree jàng dafa am ku may jàngal guddi ba muy wax loolu Cerno mu ngi ci mbaar bi di wir di Cerno na ko allahu akbar nee na bis boobu la mujjee gis góor googu doon ñëw di ko jàngal guddi loolu yëpp nag ci barke Cerno Yusuf mu topp ko nag Cerno Yusuf jox ko wirdu Tijaan Cerno Yusuf ijaazal ko def ko muqaddam ijaaza boobu ñu ngi kër ga denc képp ku mu jox wirdu Tijaan dafa naan min Cerno Yusuf Cerno Ahmad nee na Cerno Mouhamad Zeynuddin Seydi Hadji Malick Cheikh Omarul Fouti Cheikh Alfahi Mayoro Cheikh Omarul Fouti Cheikh Mouhamadul Ghali Chérif Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala kooku nag moo nekkoon Cerno Moussa Cheikh Siraaj wax na léegi ak ku mu mën a jëflante ci wàllu yàlla day wax ne benn sëriñ laa am muy Cerno Yuusufa Si moo tax mu wax ci xasida bi wasilati da nga bëgg xam sama wasila mu ne doomu Ousmane bi mooy wabnu Ousmane mu ngi ca bàmmeelam ba tëdd ca Marmiyal ñu nekk Ndar xam nañu armeelu ñu naan Marmiyal armeelu Ceem am na armeelu Marmiyal am na armeelu Marmiyal yooyu Caaka Njaay am na armeelu Marmiyal yooyu yéeme la ay nit yàlla yu màgg tëdd nañ fa doomu Cheikh Modou Fouti sax bu ñu naan Nazir Tall mu ngi ko fa tëdd
Thierno Moussa nee na sama sëriñ sama wasila mooy ibnu Ousmane mu ngi ca rawdam ba kon nag yàlla nawwir darihatahu na nga leeral bàmmeelam ba na nga ci yokk ay anwaar rahmaanu yallaahu mu ne asbub mu zuuna afwin wa maswaaya wa ridwaaya maswaahu fii marmiyal wa ahlul fadli yallaahu nit ñi nga xamante ne ñu ngi dëgmal dem le 12 ak le 13 avril ca gàmmu gi ak ziyaara ko ziyaara ba sax am na ñuy jël seeni yitte dem àgg ba ci bërëb ba pour ziyaar yi Thierno Youssouf Mawlaay nee na ñooñu nga xamante ne ñu ngi def jéego na nga sotti ci ñoom ay leer na nga sotti ci ñoom ay barke na nga sotti ci ñoom ay fuyudaat fii marmiyal ca marmiyal wa ahlul fadil ak ñooñu ngëneel ya yallaahu yow yallaahu mu ne nag ardaahu fil qabri man Thierno Moussa sama sëriñ muy Thierno Youssouf gërëm naa ko bëgg naa ko namm naa ko fil qabri mu ngi ci biir bàmmeel ardaahu fil qabri laa abgi badal biiri badalan aw ma beneen soxla di ko utal weccoo moom Thierno du ma ko weccoo kenn déedéet mu ne gis nga si bàmmeel boobu mu nekk gërëm naa na fa nekk sax doon sama sëriñ allahu akbar loolu tamit dal na ko dal ñu ñun mu ne ardaahu fil qabri laa abgi bihi badalan ajaada ma jaada wa rahmaanu yallaahu Thierno làkku na en 2006 bisu korité nag la Thierno làkku wallaahi bi muy làkku 2006 daa tombé bisu korité altine allahu akbar bisub altine la Thierno làkku bis bi Sayyiduna Muhammad génn àdduna mu ngokk moo lay wan ne donc wiraasu Muhammad yi mu ngi ci moom dafa làkku moom Thierno bisub korité boobee mu ne daamu yëpp nañ dem jàkka ja te bu ñu demee jàkka ja nañu wax waa jàkka ja parce que moom moo nekkoon imam bi naayib yi ak ñi si toppoon mu ne leen nañ ko baal àq baal na ñëpp àq fi mu ne nekk nii mu ngi ci loxo yi yàlla la ilaha illa boobu kàbbaruguñu pour julli it ñu ngi ci takbiraat allahu akbar kabira alhamdulilahi kasira subhanallah bukatan wa asila doomam di Thierno Ahmad Abdoulaye moo ma ko wax lii mu ne mu yabal ko moom ak xalifa bi Cheikh Omar Fouti mu ne dem leen ngeen wax ko waa jàkka ja ka mu nekkaloon ci hôpital ba kooku leen dégg na ko wax ci jàkka ji doon allahu akbar kabira mu ngi naan allahu akbar kabira topp ci takbiraat yi allahu akbar parce que mu ne kooku damal nga defar ndékki kooku ba mu demee defar ndékki ñëw fekk yàlla def na li gën la ilaha illallah Thierno Moussa nee na nag Thierno Youssouf mi duma ko utal weccoo duma ko utal remplaçant mu ne ardaahu fil qabri la abgi bihi badalan Thierno Moussa moomee tamit wax na waa Shababul Fayda ne yaa ayyuhal awlaadu ruuhi yumiddukum fi aalamil ghaybi bi kulli maani moo tax taalibe tamit utaluñ ko remplaçant kaamilu Thierno Youssouf ba léegi ñu ngi koy def kër ga Thierno Moussa jóge na fa mais moom it xalifam ba ñoo ngi koy taxaw chaque jour saa yu ñu jullee korité dañuy taxawal ca kaamil Thierno Youssouf si est-ce que te Thierno Youssouf première shawwal la làkku première shawwal mooy après ramadan shawwal première jour weeru korité ci la làkku Thierno Moussa mu ngi làkku 10 shawwal 10 bi 1 moo fay taxaw dindil 0 bi Thierno Youssouf mu ngi làkku altine Thierno Moussa mu ngi làkku talaata la ilaha illallah at yu dox seen diggante 2006 2020 14 ans la 14 boobu nag moo lay yóbbu ci taaxa lay dëgg la moo tax nag yeneen bi rek la ko toppee woon Cheikh na Tidiane Chérif rek la ko toppee woon waaye yàlla subhanahu wa taala rek la ko toppee woon semaine yooyu ñëwaat muy 17 sawal Sidi Ahmed Tidiane tamit ci la génn te Cheikh Moussa te sawal boobu màggal na bisub làkku Cheikh na Tidiane Chérif 2019 17 sawal mu ne nag léegi nag mot na màggal nañ bay màggal bisub génn àdduna bu Cheikh Tidiane ñun nan la ñuy def nii sawal boobu fekk waxte ko ci kaw suuf 17 sawal boobu parce que 10 sawal la làkku 2020 tombeek ak le 2 juin 2020 boobu la doon tàggoo ndeysaan mu ngoog pour wane ne bis doxul seen diggante Thierno Youssouf di altine première shawwal 2006 moom Thierno Moussa di talaata 10 shawwal 2020 allahu akbar ma ne la 10 bi boo simplifier 0 bi benn fay taxaw kon ñoom ñaar mahabba bu dëggu la mooy cofeel bu leer bu sell bu dara raxul dëgg la kon nag ku soppoon sëriñam la ku bëggoon sëriñam la Laylatul Katmiya bii muy def lu yéeme encore ñëwaat ci chiffre 10 bi 10e édition bi mu tuddee ko Thierno Youssouf ak Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh allahu akbar parce que ñaar ñooñu am na lu ñu joué ci moom rôle bu màgg a màgg màgg ci tariqa tijaaniya boobu mu ngi tombé woon ak 2017 mu tuddee woon 10e édition Laylatul Katmiya bii ñuy def fii ci benn baraat mu ne nag sama sëriñ yi lay delloo njukkal mu Thierno Youssouf waaye ñu jaare la ko ziyaare Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh allahu akbar kon nag ñu mën a tënk ne ku jeexoon takk ci sëriñam la wax na ne Cheikh Moussa ko xawoon yéeme la ku yéeme la sax laay wax damoon na benn jamono ba toppatootul wirdu Tijaan bàyyi ko carrément di commencé ngàññe Cheikh Tidiane Chérif aha
loolu sëriñ bi xam na ci dara tey nag di plateau spécial waaw spécial Thierno Youssouf spécial Thierno Youssouf la ñuy waxtaane waaye pour wane la Thierno Youssouf baatin bi mu amee ak nitu yàlla bi mu nekk Thierno Moussa ba ko Alhaaji Abdou récupéré fële ca njaareem histoire bi gudd na ba muy ñëwaat Thierno Alhaaji Abdou ne ko léegi nag da ngay yeeslu dama ci sa sëriñ Thierno Youssouf mu jël kurusam yóbbul ko Thierno ne Thierno damaa ñëw pour yeeslu Thierno na ko jox ma sa kurus nga dem jëndal ma guro ki mu ne moom Thierno Youssouf du lekk guro loolu moo ko jaaxal indil ma guro Thierno récupéré kurus bi dugg ci néeg bi mu ne ba ci lendemain bi heure takkusaan Thierno génnee ko kurus bi ne ko am kurus bi daggul mu ne ko Thierno waxuma kurus bi kay xam naa ne daggul mu ne moo doggoo ci tarixa bi allahu akbar kurus bi daggul doggul dëngul la ilaha illallah mu ne waaye guro bi nag Thierno waxatu ko dara Thierno joxatu ko guro bi te Thierno du lekk guro la ilaha illallah loolu wane sëriñ Thierno Youssouf waaw masha Allah xam nga loolu mooy bàttin tey li ma waxoon rek directeur mi ngi ñuy seetaan xam na baax li ñu wax muy ma xaalikat ñu ngi koy nuyu baax nekk ci régie bi macha allah nga xam ne lii yëpp moo ko coordonné ci professionnalisme moom ndaanaan la jàmbaar la képp ku muy invité ci plateau bi yàlla day dogal nga nekk invité de marque tey ñun yaakaar naa ne yàgg nañoo def émission waaye émission bu neexee nii géej na fi nag macha allahu waaye nag ñu jëm ci bis di ziyaara waaye di gàmmo gàmmo nag bu ñu ko waxee am na lu ñuy màggal waaye ziyaara bu ñu ko waxee am na lu ñu bëgg am na lu ñu bëgg ba tax nuy ziyaare ci léegi nag ñu war koo defee ji Ndar naka lañ war a demee ak fan lañ war a daje ak ku bëgg a dem nan ngay def ak ku bëgg a dem tamit yan numéro ngay woote ngir ñu teg la ci yoon ak fan la ci Ndar ak bu ñu xëyee bis ca bis ba lan mooy nekk première partie bi maanaam première partie bi si suba gi ngoon gi ba ci guddi gi lan mooy xew loolu laa bëgg nga faram-fàcceel. waaw alhamdulilah comme li nga wax ku woote gàmm di nga am loo woote gàmm nag miin nañ bu ñu nee gàmm rek guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa soppe ba suñu soppee wallaay Thierno Youssouf nekkoon nit ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nit ku bëggoon yonent bi parce que bëgg yonent bi weesu nga defal ko nga utal ko bés dëgg la teewul nag surtout taalibe Tijaan mu mel ni moom suba ak ngoon moo ngi ci astaghfirullah salaatu ala nabi wallaay dëgg la moom koy gàmmul di julli ci moom rek wallaay dëgg la mais boo ko utalee benn guddi ne guddi gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la fiir na nga sa cofeel firndeel nga sa cofeel léegi guddi googu moom mooy am samedi bi lu jiitu nag mooy bëgg nañ daje fa li nga xamante ni moo di vendredi ñu amal xadaratul jumaa bi waaw xadaratul jumaa bi nga xamante ne moom mooy annoncé guddi gi xadara bi ban heure lay tàmbali xadara bi ginnaaw tàkkusaan ca kër ga la nag ci biir kër ga waaw ca kër ga foofu fa lañ koy defee ginnaaw tàkkusaan bu ñu xadaraa ba pare mbokk yi nga xamante ne dañuy jógee Fuuta ak mbokk yi nga xamante ne dañuy jógee Guinée Bissau mbokk yi nga xamante ni dañuy jógee Dakar comme ñun ak yeneen sëtaat yeeg yi nga xamante ñu ngi fii Dakar ñii Parcelles ñoom itam ñii Pikine ñii itam dañuy génn pour ñëw te dégg naa bëri na ci àdduna wërngal këpp Guinée Bissau Italie Espagne Amérique Casamance New York Tiwaawan fépp Tiwaawan réew mi bitim réew àdduna bi yëpp daal ñooy màbb utali Ndar ñëpp a jëm Ndar waaw bés boobu foo wàcc ci garage Ndar bul ne si sàngam laa jëm ñun adresse bi ñuy njëkk a jox mooy boo leen wàcc ni kër Thierno Youssouf ngeen jëm laa ilaaha illallaah wallaahi laa si utal na boppam adresse da ngay génn taxaw ne kër Thierno Youssouf nga jëm taximaane xam nañ ko ñu yóbbu la kon foo munti jugee kon loolu day wane ni sax ndax sànq maa ngi la ko bëggoon laaj digganteem ak waa Ndar liggéey bu mat sëkk digganteem ak waa Ndar kon loolu jarul leeral xam nga lu tax boo wàccee ci garage taximaan boo laaj xam na Thierno Youssouf kon liggéey na digganteem ak waa Ndar kay macha allah te des fois xam nga des fois ñu ne la taximaan yu njëkk ya la waaw waaye boo taximaan yi ba léegi waaw boo wàccee garage Ndar boo génnee kër Thierno Youssouf lañ jëm parce que ñun ñi fay dem des fois du ñu xamante sax mais boo wàccee rek taxi bi da lay yóbbu ci kër ga nga wàcc kon mbooleem fu nit munti jógee muy Dakar muy Thiès tamit am na ñu fay jógee Kébémer am na ñu fay jógee Louga am na ñu fay jógee Paal am na ñu fay jógee ba tey su ma la Casamance Parcelles gii am na ñu fay jógee Pikine Yëmbal am na ñu fay jógee
ñooñu ñëpp benn baraak foofu ñun ñoo fa nekk ñun itam fa siège bi foofu mooy siège bi koo xamante ne sonn nga kii ñëwal ànd ak convoi bi incha allah ñu nit bésu vendredi fajar bu jullee salaat ba pare ci la ñuy départ foofu ngeen defee convoi bi war a départ waaw incha allah fa la ñuy jullee aljuma bu ñu fa jullee aljuma teewee xadaratul juma bi guddi gi démarré est-ce que incha allah maanaam boo leen jullee juma ba noppi fii ci Dakar déedéet foofu la ñuy jullee fajar la ñuy jullee fii quitté kon guddee fajaru alxames ngeen fii quitté ngeen fii jógee waaw dem jullee ji juma Ndar loolu moom doo leen ma fi bàyyi bu soobee yàlla teewee xadaratul juma bi ak yooyu waaw léegi nag ma xaali na nga waaj ndax man du ma fi des ma xaali pare na kon man waaj naa ma xaali sànq nee na ma pare na moom nee na ma alxamis lay dem ma xaali man jàppal ni waaj naa man damay dem waaw incha allah Ceerno Yuusufa mii ma dégg faaw ma dem ba découvrir gis lu bokk ci njabootam gis la xew incha allah waaw ndax samay problème bari na faaw ma dem ba fañ ko denc incha allah ma xëpp ko samay problème incha ndax xam naa dina ko faj incha allah incha allah kon ñu ngi fi bu fas yéene jóge li nga xamante ni mooy vendredi bu ñu fa eggee samedi bi moom mooy nekk programme léegi bu ñu demee programme bi ba bët set ci la nag ziyaara bi ñëw ziyaara Ceerno Yuusuf la taalibe yi nga xamante ne jàngee nañ fa wala seen waajur yi jàngee foofu ñii seen maam yi jàngee nañ foofu tey ñun sëriñu suñu sëriñ la ñun ñi ñëw fii tey waaw Ceerno Yuusuf du suñu sëriñ ñun waaye sëriñu suñu sëriñ la sëriñu seen sëriñ la te seen sëriñ am na ñu mu defar ñoo xam ne tamit dañu koy waajal kon ñooñee ñooy dajee bu ñu dajaa kon nañu ziyaare li kulli ziyaaratin laha ziyaada bépp ziyaara boo gis am na ndollal boobu itam mooy dog yi nga ñu fay joxe kaamil yi ñu fay jàng yaasin yi ñu fay jàng yooyu yëpp bu ñu paree nag su boobaa mbokk yi dinañ def suñu ndékki wala ñu añ su boobaa nag ñiy gontuwaat gontu def yëfi jawee nag génn waaw ñiy gontuwaat gontu waaye nag su boobaa itam mbokk yi ñu ci mel ni daayira Shababul Fayda ak yeneen ñoom dañuy dem ba yegg kër ak mbokk yu bëri nag ba yegg ca marmial bi nga xamante ne fa lañ denc Ceerno mooy rawdu ba ñu ziyaar ko ñaan suñu aajo bu ñu dellu see yàlla fajal ñu ko insha allah maanaam xadara bi daal ci àjjuma ji la bu ñu xadaraa ci àjjuma ji guddi gi mooy gàmmu bi guddi samedi bi mooy moo ci la ñuy def matxu nabi fanaanee tàgg yonent bi fanaan bu bër set wax ñu tamit am na fa ay ustaas yu ñuy wax kan mooy Ceerno am na bu ñu ci jógee nag kon ci ëllëg sa ci suba si wala ci ngoon gi la ñuy dem def ziar ba ci suba si la ñuy def ziar ci ziar bi ci suba si ban heure vers 11h rek la ñuy tàmbale vers 11h parce que gars yi dañuy fanaan ci gàmm bu ñu yeewoo waaw tuuti rek ñëw 11h kon daal vers 11h midi la ñuy def convoi yi gars yi takk waaj ñu jubali saalixiina pour gën la wax li ngay wax gis na tey ñun ñoo sob rek ñëw teew fii ndax ñun lañ jox ndigal waaye ñi ñuy fekk foofu ñu war a wax ci Ceerno Yuusuf da ngay fàttali Cheikh Tidiane waxoon Allahu akbar wallaahi lazim da ngay fàttali Cheikh Tidiane waxoon parce que ñooñu dañ ko dund ba pare nekk ak moom Ceerno Yuusuf defar leen Ceerno Yuusuf dex la goo xamante ne waame bi sàndeeku na te dem na te dootul taxaw ci wallaay dëgg la kon dañuy bàyyi Cheikh Tidiane mu jox la numéro yeeg bërëb yeeg ak ñi nga xamante ne mën nañ coordonné ak départ bi waaw ak départ bi waaw macha allah sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeelaat beneen yoon comme ni ko Cheikh Siraji waxee ñun lot nañ torop ci waxtaane Ceerno Yuusuf parce que ci ay njabootam lañ waaye tamit ñoo ñëw si gën a féete ndaw waaye nag macha allah da fekk ne responsabilité ñu yónni ñu ñëw pour war ko taxawee incha allah programme bi comme ni nga ko waxee le 11 ak le 12 avril ak le 13 avril vendredi samedi dimanche vendredi bi convoi yu jógee Dakar yëpp ak yu jógee ci région yeeg fépp boobu la ñuy gite dem buñ fa àggee nag incha allah ngoonu aljuma xadara juma la ci zaawiyam ba ci kër ga zaawiya la fa la ñuy xadaraawe fa la ñuy jàngalee fa la ñuy wasifa fa la ñuy defee lépp moom daan kër gi daal këru yàlla la mu ngoog samedi bi nag bu ñu noppalee ko samedi bi ci guddi gi incha allah ci lay doon programme bi cérémonie officielle gàmmu gi guddi gi incha allah ñu fa naanee tagg yéen bi sallallahu alayhi wa sallam dafay am ay jàngkat yu ñuy cité ñoo koy jàng wala dafa am ay waxtaankat yu ñuy cité ñoo koy waxtaan wala lépp ci daara ji rek moom daal lépp ci daara ji la ci daara ji jàngkat yi ñuy cité yëpp dañ leen di invité ñu ñëw ko yàlla mën loo mu fekkee ko waaye nag lépp daara ji moo koy def lépp loo leen wëri rek fekkoon na mu nekk ci daara ji macha allah alhamdulilah macha allah ñooñu ñooy taxawee gàmmu gi ak ay waxtaan
ci Thierno Youssouf ay waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Thierno si njàngaleem Thierno ci socialam Ahmad Abdoulaye mu ngi may wax ne tabaski bu jotoon Thierno ci gétt gi da doon jël ay xar dama leen ma kër diw dama leen ma kër diw ñu yóbbu loolu Thierno def na ko ca waaw léegi loolu mu doon def noonu xar yooyu kan moo ko ci wutu ba tey ci xalifa bi moo taxawee taxawaay boobu moom tamit magam bi làqu di Thierno Ahmad Mahi si moom tamit taxawaay xalifa bi jox leen ko sama numéro bu mu fàtte sopp na bi ci xalifa incha allah taala Thierno Ousmane leen la jox numéro incha allah bu ñu xëyee dimanche bi nag incha allah ci lay doon ziyaara bi waaw dimanche bi vers 11h ma xaali nee na ak moom waaw ma xaali bu ñu la fàtte waaw d'accord ma xaali incha allah incha allah waaw ziyaara bi nag mu ngi am dimanche bi incha allah ci lañuy defee dog yi ñaan def kaamil yeeg lépp ci lañ koy ñaanee incha allah foofu tamit dina am ay discours yu fay am ay témoignages bu ñu noppee bu ñu ñaanee cérémonie la nit ñi àgg ci bërëb ba ñaan bu ñu añee ba noppi nag ñi war a gont ñun nag ñun dafay faral di fanaan des fois tamit ñu gont incha allah ren nag dafa am lu ci am suñu ziyaara sëriñ ñun waaw duñ ko def fii dañ koy yóbbu Ndar parce que dafa tombé dañuy ziyaara Cheikh Moussa 2 jours mu doon gàmmu Ndar kon nag ñun ren suñu ziyaara bi fii dañuy def ñaan rek ñu matali ko le reste Ndar kon daal yéen daal kon ñaari ziar ngeen nar a defi Ndar kon ziar bi ngeen doon defal Cheikhul Moussa mu tedd mi waaw da ngeen di jël lépp dem jox ko Thierno Youssoufa wallaahi ni ko sa ziar la ngeen ànd koog moom macha allah mu ngoog ren noonu la ko yàlla tëddee allahu akbar macha allah kon nag ku fa bëgg a ñëw incha allah mun nga contacter numéro yii nga xamante ne ñoom ñooy gérer programme bi aussi mel ni dina daw ci écran bi incha allah Thierno Seydou Nourou Sy ñaata la 77 698 54 03 wala tamit numéro bii di 77 501 26 94 wala numéro bii nga xamante ne mooy Alsan Thierno Alsan di 77 929 29 36 waaw ku ci contacté ci numéro yi rek di nga àgg ba ci bamtuwaatal numéro yi bu baax a baax numéro bi ci jiitu mooy 77 501 26 94 wala 77 698 54 03 wala 77 929 29 36 waaw macha allah ñun njabootu Thierno lañ loolu leer na yaakaar naa ni yow mi nga xamante ni bi yaa am mbaaxu yàlla dimbali la nga fekke lii bu mu la rëcc incha allah bu neew ma paas de booy leb paas lebal te dem njariñ la de ju àndut ak lor nitu yàlla la yàllaa ko baaxal yàllaa ko defar yàllaa ko defal na mu mel sotti ko ci doomam Thierno dem na waaye demul ndax alwaladu sirru abi doom mooy secret baay lépp mi ngi mu sottiwaat ci njabootam kon yow mi doon sàkku mbaa ngay jooy naan Thierno bu ma ko gisoon dawal ay njabootam ñu ngi fi kon nag amoo lay daw leen ziar baa ngi noonu ñaan gaa ngi noonu danañ fa tagg yonent bi waxtaanal leen kan mooy Thierno wax leen fan la jaar ak li mu am li ko may waaye lépp li mu amoon yépp bëggu ci dara lépp taalu bi la ko jëndee kon nag lan ngay tàggu Cheikh Tidiane macha allah di amaan mbégte rek di la jaajëfal yow mi nabien di la sant di la gërëm ci ni nga coordonné émission bi macha allah ma xaali tamit ñu ngi koy ziar di nit ku baax nit ku yàlla baaxal ba ñu déggante boobu ba tey ñu ngi doon coordonné pour bis bi mun a taxaw may wax ne da ngeen a chargé ci koor geeg conférence yeeg tafasir yeeg loolu tamit macha allah yiw la day wax ne rek seen importance bi ngeen am ci diine bi ak ci société bi ak ci dundin gi yal na yàlla barkel leen yal na yàlla guddal seeni fan te yaatal tamit Géejawaay 72 bi Géejawaay TV 72 waaw 72 moom macha allah am na ko ne ma démb Thierno 71 wala 72 ma ne ko 71 la est-ce que waaw léegi nag deuxième année bi fii lañ ko defee waaw ñu ngi ko defee fii ci Géejawaay waaw leen daal xamal naa la ko waaw ñun moom ak lu mën a xew ñun on est partant incha allah at mu ne bu soobee yàlla dinañ ko ànd ak yéen lépp lu ci war couvrir bis bi dara du leen rëcc bu soobee yàlla incha allahu taala waaw kon nag di si woo mbokku taalibe yépp képp koy wax ashhadu an laa ilaha illa allah anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci sa bés bi bésub diine la bésub lislaam la bésu tariqa yi la waaye bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la parce que yàlla moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa zakkirhum bi ayaamillah na nga leen fàttali tout bésu yàlla yi waaw bésu yàlla yooyee nag bokk na si bis yi nga xamante
xamante ne dañ ciy màggal judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko waxee yàlla kenn la am muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy géer gi ñun ñooy griot yi waaw kon nag macha allah ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax di sant di gërëm suñu xalifa Cheikh Ahmad Rida di ko wàccee wàccuwaayam kazalika tamit magam ba di xalifa kër gi di Thierno Cheikh Oumar Sy di ko wàccee wàccuwaayam ak mbooleem njabootu Thierno Youssouf ñu ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel di leen wàccee seen wàccuwaay di wax rek ni ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di jéggalu nag ñi ñuy seetaan bu baax ci yàq-yàq yi lépp lu si xaw a safaanoo si suñu jëmm yi xeebu yi la lépp li nga xamante ne jub na si ci tawfiqul ilaahiya la kon nag haza qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Ahmad Tidiane kàddu yi am na solo mat na te matale na wane ngeen ni ay doomu daara ngeen wane ngeen ni ba jàng jotee jàng nga leen ndax ndaw loo gis daraja ka ko yónni rek la yor kon yéen ñii seetaan mën nañoo xamee ci kan mooy jëmm ji ñu doon waxtaane wallahi alazim kon nag Cheikh Sirajo kàddu gaa ngi noonu lan nga koy tëjee kon alhamdulilah rabbil alamin yàlla mi nga xamante ne may nañu ba ñu yegg fii yàlla nañu yàlla may ñu teewaat ko ay déwéni déwén barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci war ko weeru sell wii di weeru koor ñi ciy baalu ñëpp àq itam di baal ñëpp yàlla na yàlla nangul ñu suñuy koor nabien ñu ngi lay ziar ñu ngi bég itam ci jotaay bi ñu am ak yow ñu lay ñaanal yàlla yaa xam ren loo natt yàlla na am li ko gën amiin yaa rabbi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru koor kër gii itam di Guédiawaye TV yàlla na ko yàlla yokk yëkkati ko ba fu ñuy dégg yenn seen yu kawe yi ñu dégg leen ko fa ndax njëriñ yaa ngi dem njëriñ li ñeen a ngi koy génnee maxaali kan ñoo ngi koy ziar di bég ci moom bu baax a baax a baax taxawaay bi rafet na bi ñëwee ba léegi waxtaan kafoore diine rek boobu ba léegi ñoo ngi waxtaan ak moom mu nekk nit ku baax nit ku tabe moom it yàlla na ko yàlla dëgëral duñ def lu dul nag ziar suñu sëriñ mooy ki nga xamante ne tey mooy xalifa kër gi mooy Thierno Cheikh Oumar Sy ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak taysiir di ñaanal yàlla itam Amadou Abdallah ak mbooleem waa kër ga yépp ku nekk fu ñu munti nekk doomu Thierno yi nga xamante ne wàññeeku nañ ci lu yàggul ci ko wàññeeku na ci lu yàggul ñaan yàlla jéggal ko yéggal ko ca àla illiyin fii jawaari sayyidil mursalin mbokk mi nga xamante ne itam tàgge nañ la ko sànq ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko ngëneel ca foofu mu jëm ci barke weer wii nga xamante ne mu ci lañ nekk di ziyaar itam kër ga fii nga xamante ne ñun fa lañ jógee muy kër Thierno Moussa suñu ñaari yaay yi nga xamante ne ñooñu fa muy Thierno suñu yaay Fadoumali ak suñu yaay Mayram Kelli ñoom it ñu ngi leen di ziar mbooleem daayira Shababul Fayda al Umariya ndax cosaan gi kër Thierno Youssouf la di ziar itam sama wayjur bu jigéen mooy Fatimata Diop ak wayjuram mi nga xamante ne moo di Kumba Ñang ñoo ngi fële ca Mauritanie ca Juude ñoo ngi leen di ziar itam di leen ñaanal yàlla guddal fan yi ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu kàddu gu motee yàlla la bu dëngee itam ci suñu ñàkk xam-xam la wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi ñi ngi ci jeextalu waxtu yi fas yéene leen a tàggoo bu dul tàggoo yaakaar naa ni dégg ngeen jëmm ju tedd jiñ fi waxtaane nitu yàlla bu mag boobu nga xam ni réew mi ak bitim réew kenn dootu ko présenté mbokk mi foo dem ci réew mi rek am na fa taalibeem bu fa nekk foo dem ci àdduna bi am na taalibe boo xamante ni bii moo ko defar mu nekkal ko fa mbokk mi boo leen ñëwee ci bis bi di ngeen xam jëmm ji ñu doon waxtaane di ngeen xam ni jëmm ji mas a génn yàlla waaye mas a génn yonent bi waaye di ngeen xam ni jëmm ji ñu doon waxtaane ci ndigal rek la mas a ne sëriñam ba rek la mas a topp mbokk yi di ngeen xam ni kii yàlla fay na ko waaye ku ñëw ci bis bi di nga xam ni yàlla deseelatu ko dara te nag mbokk mi daan naa dégg benn waa ju baax muy wax ci jëmm ji naan li ko yàlla defal ca àdduna xamuñu ko li ko yàlla beral ca àdduna xamuñu ko ndax soxlawul daray àdduna waaye ëllëg yowmal xiyaam la ñuy xam li ko yàlla defal mbokk mi bu boobaa yàlla nañ gisanteeg moom yàlla nañ dajeeg moom ñu tàggu leen tàggoo bu dul tàggoo di nuyu ma xaali kan ci régie bi directeur di ko ñaanal jàmm di ñaan télé bi yàlla na fi yàlla dolli jàmm réew mi yàlla na yàlla dolli fi jàmm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàlla na yàlla dëgëral ko yàlla na yàlla sàmm ko ak premier ministre Ousmane Sonko ndax ñooñu jiite te bu ñu amee jàmm rek ñu am jàmm waaye di leen woo ci bis bi nga xamante ni bi mooy sunu bisu way jur ba muy soxna Ajaratu Awa Sadio soxna Ajaratu Awa Sadio ma nga nekk fee ca Kunun di woote jamono bu nekk laylatul xadar muy laylatul xadar bi nga xam ni Cheikhul Xadim moom la taamu ngir
màggal ci bis boobu dinañ fa julli salaatu tasbix imam bi tey di ko jiite waaye Cheikh Mohamed Fadel Aydara la général sunu wasila dina fa teew mbokk yi ñoo ngi leen di woo yéen waa réew mi ak waa bitim réew yépp indophilie ak waa groupe kër gi nga xam ni ñooy waa 8 mars àdduna wërngal képp ñoo ngi leen di woo ajaratu Awa Sadio woo na leen ci bis boobu bu leen ko tardé waxtaankat yi dana fa bari jàngkat yi dana fa bari waaye ci ñi gën a siiw ci réew mi jàng xam li ñuy wax kon nag ñu jox leen dig daje insha allahu taala ci beneen émission nabiyee bu neexee yàlla xadijatu ñoo ngi lay jaale yal na yàlla yërëm la ci barke Seydina Muhammad du ñu fàkk pitel sekk yal na suuf oyof ci sa kaw asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sunu jongo ma ji soxna Nogoy duñu la fàtte ñu ngi lay